salaamaaleykum suñu mbokk internet yi j'espère que yéen a ngi am jàmm donc vidéo bi may def nii sax à risque laa koy defee mais bon ngeen partagé ko rek pour suñu mbokk sénégalais yi ñëpp jot ci quoi donc en fait li ngeen di gis fële ci kaw maanaam weñ bële na la loolu paratonnerre en fait léegi kon loolu buy taw maanaam melax bi mooy capté melax bi bu waroon dal moom moo koy intercepté récupéré ko wàccee ko ci suuf donc moom la ñuy wax paratonnerre léegi nag dañuy gis Sénégal surtout suñu génération snap bëgg nañ snap bëgg nañ di live taw bi di taw ñu nekk si mbedd bi di live di snap léegi nag danger bi il faut gars yi ngeen partager affaire yi pour tamit nit yi xam ne danger weesuwul muy taw nga nekk ci terrasse na ngay wuy téléphone ak wala da ngay snap ak loo munti nekk même nga nekk palais de la république si terrasse donc tu n'es pas à l'abri donc parce que lu tax tu n'es pas à l'abri maanaam tey xam nga paratonnerre bii nii sans dépend si sensibilité bi muy intercepté maanaam tey ci protection bi am na yoo xamante ne rayon bi 100 mètres mën na ko protéger wala 200 mètres ça dépend parce que day ci maanaam paratonnerre fu mu nekk na la ci kaw maanaam penkam ak soowam 100 mètres penk 100 mètres soow 100 mètres ndeyjooram ak 100 mètres càmmoñam wala am na yoo xam ne day def 200 mètres am na yoo xamante ne tam mën na ko ëpp ça dépend si capacité paratonnerre bi mais am na yoo xamante ne mën na jël sax ba rayon wu ay 800 mètres jëm kaw léegi nag lu ngeen war a bàyyi xel mooy machine bu dul panne wala matériel dispositif bu dul am problème amul léegi nag on sait jamais parce que mën na am un truc naturel boo xamante ne mën na ko yàq wala mu bañ a dox léegi nag xoddee xaw ma olof moo koy wax xobbeeku balaa laqale xaw ma daal nu ñu koy waxee noonu mais ngeen di moytu di snap parce que damay gis taw buy taw gars yi dañuy nekk si kii di snap di def ay live TikTok ak yooyu noonu ngeen bàyyi si xel ngeen moytu ko bu baax a baax parce que dispositif bi leen di aar mën na jékki-jékki am anomalie waaw foudre bi mën na la fekk fu nekk melax bi bokk waaw te mën na dóor te bu dóoram moom c'est fatal moom ku mu dóor doo dund donc ñu bàyyi si xel ñu partage vidéo yi comprendre nga ngeen ñu siy moytu daal communication yi ci mbedd bi buy taw voilà ok jaa ngeen jëf